Jangen itten majjere mo janga hande no ani. Fari jangen itten majjere mo janga hande no ani. Toroɗen Allah yo fewnu en e laawol ɓemɓe o nemini. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina man yahdihillahu fahuwa al-muhtadi wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu. بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أيها المسلمون أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. الحمد لله الذي من علينا أن بلغنا شهر رمضان ووفقنا لصيامه وقيامه وصلاة عيد الفطر المبارك. أسأل الله تبارك وتعالى بأن يتقبله منا وأن يوثق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا من النار في نهاية هذا الشهر الكريم. أيها الإخوة، ماذا بعد رمضان؟ هذا هو عنوان خطبتنا بإذن الله تبارك وتعالى. كنا سألنا الله تبارك وتعالى بأن يبلغنا الشهر وقد بلغنا، ولما بلغنا سألناه تبارك وتعالى بأن يوفقنا لصيامه وقيامه وقد وفقنا. الآن بعد انتهاء شهر رمضان هل نستمر على الأعمال الصالحة التي كنا نعملها أو نعود كما كنا قبل رمضان؟ هل نحن ربانيون أم نحن رمضانيون؟ أسأل الله تبارك وتعالى أن نكون ربانيين. بئس القوم الذين لا يعرفون الله إلا في رمضان. يأتي الله تبارك وتعالى بالوسي وهورا وسيهم كل الله تبارك وتعالى جعلني الله وإياكم من المتقين. سيدنا علي بن أبي طالب رضي الله عنه وفرري وولي تقوى والخوف من الجليل والعمل بالتنزيل والاستعداد ليوم الرحيل والقناعة بالقليل. ويوند مدينة ولكل الله تبارك وتعالى وولغل الله تبارك وتعالى موضوع تبدون أنا دولة يقول ترقل دفتر مكو نندون القرآن الكريم يهبلنا قل نيلان نتول تتاندين دون ندو ميد يهقل يوم القيامة wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. O wi e yondinorgol kadi seeɗa yerko allahu subhanahu wa ta'ala yeɗumagon. iɗan yo allahu subhanahu wa ta'ala arsuku en ko wiyetegon kulol allahu tabaraka wa ta'ala. musidɓe julɓe tedduɓe, khutba men on ɗo ka masjid Abdullah ibn Mas'ud ko yiloto maza ba'da ramadan aw ma hiya ad-durus allati istafadnaha min hada ash-shahr al-karim. ɓay lewru korka nun joni feƴƴi haray ko on nun kadi woni ko hikkata ɗum. ɗum woni ko landoto ɗen hoore men e oɗo khutba, jaaboɗen ɗum kadi ɓawnde oɗo khutba gasi bi iznillahi ta'ala. haray kono yo musidɓe julɓe o adi kon taw maza ba'da ramadan ko yettugol allahu tabaraka wa ta'ala. alhamdu wa shukur, en yetti Allah, en jarnimo ko wannon no woodi ko wonnoɗen e torade. yo Allah tawnu en lewru korka, yo Allah tawnu en lewru korka. allahu subhanahu wa ta'ala tawni en. nde o tawni en kadi toriɗen mo en tawama fuɗɗode nden, yo Allah tawnu en rawnode lewru ndun. o tawni en juuli oɗo iidi. haray en yettimo kanko Allah. ko hikkiteten noon ko addu'a, ko toroɗen yo allahu subhanahu wa ta'ala jaɓan en ko rewnoɗen mo gon e nduɗo lewru. o yaafano en bakkatuji men ɗin
toroɗen mo kanko Allahu tabaraka wa taala no woodi musidɓe men ɓe wonduno ɗe rowani Allahu tabaraka wa taala ƴettitiɓe aɗa suumaye on arde no woodi woɓɓe kadi ɓe Allahu subhanahu wa taala ƴettiti e nder nduɗo lewru korka en yejjitata maza ba'da ramadan okkugol ɓen ɗon duwa samnade enen kadi aroyey ka lewru korka ari tawa en tawaka aroyey kadi no gasa fuɗɗoɗen ronken du gaynitade haray ɓen ɗon kadi Allahu subhanahu wa taala hinno ɓe yaafo waɗa aljanna werde maɓɓe amin ya rabbal alamin. maza ba'da ramadan haray no jeeya e mum ene ko en rewayɓe suumaye walla ko en rewayɓe Allahu tabaraka wa taala e nder suumaye yo Allah taw haray ko en rewoɓe Allah e nder suumaye arana en rewoɓe Allah fi suumaye ari tun ɓayɗen andi yimɓe ɓen ko becce ɗiɗi no woodi kontinoɓe dewe Allahu tabaraka wa taala ɓaawo nduɗo lewru hino woodi kadi woɓɓe gila ñande julde ɓe fuɗɗi ruttagol e ko ɓe wonno e mum gon aɗo nduɗo lewru arde haray Allahu subhanahu wa taala waɗu en ka kontinoɓe dewe moƴƴe ɗen ɓaawo nde nduɗo lewru korka feƴƴi hara o waɗali en ruttotoɓe e golleji bonɗi ɗi waɗayno ɗen aɗa suumaye on arde haray onon musidɓe wa in inqada shahru ramadan fa inna amala almu'min la yanqati'u qabla almaut qala Allahu tabaraka wa taala wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka alyaqin wa qala an-nabi sallallahu alayhi wa sallam idha mata ibnu adam انقطع عمله إلا من ثلاث فلم يجعل النبي صلى الله عليه وسلم يعني لانقطاع عمل المؤمن إلا بالموت فإذا علينا أن نواصل الدرب وأن نواصل هذه العبادات والأعمال الصالحة التي كنا نعملها في رمضان وتلك أيضا علامة القبول يعني أن تواصل مثلا بعد الطاعة تأتي بطاعة أخرى ومن علامة مثلا يعني رد الطاعة التي كنت تعملها أن تأتي بالمعصية بعدما تفعل الطاعة والعياذ بالله تبارك وتعالى مصيبة جلبة ماذا بعد رمضان هري كليور كوركا يهي كونو قول جلدو لن دافي ليور كوركا لني إن يجوني دبي بوي ya de rewirayno ɗen Allahu tabaraka wa taala e nder nduɗo lewru ɗen dewe ɗon ɗe kontinay kadi ha joni hiɗa shar'ina Allahu subhanahu wa taala gonnumo wi o wi wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin rew joomi ma na e suumaye tunde wona e donkintunde ha mayde ara tawama ala dartago wigol suumaye lanni korka lanni o way en yiyay ɗum joni e nder khutba o ramadan lanni jangol qur'ana lanni o way ittugol sadaka lanni o way yurmede lanni o way muññodiral lanni o way ha joni ɗum ɗo hino kontini koya duumo e rewgol Allahu tabaraka wa taala ha mayde ara ƴettitama fulɓe ɓe wiyata goto kontuko juuli o maaya mi waɗi hunde kaari yaw ko wonnoɗa e wadde kon fiya ɓeydu junubaji ma ɗin haawoɗaɗi kono ta haawo golleji ma moƴƴiɗi musidɓe julɓe tedduɓe nela sallallahu alaihi wa sallam kadi ko honnum ɓe wi en ko honde golle julɗo gasata ko si o maayi ko ɗum ɓe wi iza mata ibnu adam inqata amaluhu idan qabla al maut la tatawaqqaf la tanqati an al amal bal wasil ad-dar idan nela sallallahu alaihi wa sallam ɓe maaki si yehi ha ɓiɗɗo adam jeeyaɗo on o faatike golle ko gollayno aduna fof haray dariki si wona heddo geɓe tati sadaka jaariya sadaka kontinowo ɓaawo nde on tigi iwi ɗo sifa nde juulirde ɗo e jasugol boholji e ko nandeta e sifa ɗum e moƴƴingol kolewal e tutugol leɗɗe e darnugol daaraji alqur'anul karim acca ɗo si yaha ɗum ɗon darata ko tankino gollitireede bisnillahi taala aw ilmin yuntafau bihi walla gandal ngal jannunoɗa winduɗa defte waajiɗa accuɗa ɗo ɗum hino naftore ɗum ɗon kadi koko kontinta baraji mum fewndo wurɗa e sangande feƴƴinɗa aw waladin salihin yadu law ashahid min al hadis nela sallallahu alaihi wasallam ɓe waɗani gasugol golle ɓiɗɗo adama si wona sangande o faati awa wonayo en darto fi suumaye gasi ko suumaye yehi allahu tabaraka wa taala yahani ko suumaye lanni allahu tabaraka wa taala lannali
dewe allahu tabaraka wa taala ɗen lannaɗi boni yimɓe ɓe annanda hoorema ɓe anda allah si wona e lewru korka waliyasu billahi taala haray musidɓe julɓe tedduɓe fa in inqada siyamu ramadan fa inna yani ibadata siyami la tazalu mashru'an fil ami kullihi bimana dewal korka ngal fi lewru korka gasi dewal korka kan ha joni no shar'ina no heddi ɗo e nder hitande nden fof no jeeya e mum siyamu 6 min shawwal horugol balɗe 6 ka lewru juldandu ɗo en andi ko korka ko woni ko suumaye yehi e jaga yo korka no heddi ɗo kono ɗum nela sallah sallam ɓe maagi man sama ramadana summa atba'ahu 6 min shawwal kana ka siyami dahar ɓe wi kala horuɗo lewru korka o jokkintini ɗon balɗe 6 ka juldandu ɗo nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki o heɓay baraji o horuɗo hitande nden fof honno wawirten famirde ɗum hitande ko lebbi 12 allah no holli en moƴƴere wotere kanko ko jogii kon naa ko lannata sa waɗi moƴƴere wotere o yoɓete 10 alhasanatu bi ashri amsaliha ramadan mo horuɗen o yo allah jaɓange wona suumaye goto allah yoɓata ko suumayeji 10 baraji mum woni ko allah subhanahu wa taala yoɓata fa hani an lissaimin yo allah jaɓange si suumaye on sowama waɗama suumayeji 10 a yoɓama ko heddanma e nder hitande nden ko lebbi 2 joni alhasanatu bi ashri amsaliha balɗe 6 ɗen ñallal ngal horuɗa o ko balɗe 10 yoɓeteɗa tatije ɗen ko 30 a heeɓi lebbi 11 watta ɗon kadi 3 wona 30 a heeɓi lebbi 12 ko ɗum ɗo woni firon nelaɗo sallallah alih wa sallam a yiyano woɓɓe fewno ɗo ɓe wadde hay peseji hulɓingol yimɓe horugol ɗe ɗo balɗe 6 a hori no gay jeenayi a mayal ko balɗe 6 waratama wallahi summa wallah no woodi surraɓe fewndo ɗo si ɓe landanoma ɓe yelotono allah artugol aduna ɓe tawe o suumaye walla hay siko ɗe balɗe 6 bete ɓe hoora ɗe ɗo winde ka moƴƴereji maɓɓe on tuma ɓe hoota noon ka gayka hiɗa wuuri miɗo wuuri te anda 6 ɗe artoyoje si tawete fi honnu no woodi ɓe hoordume nder rowani allahu subhanahu wa taala tawnani no woodi tawaɓe ka suumaye ñande julde woni koɓe surra walla ado julde idan ɗe 6 ɗo ta fijirde woɓɓe no tournude peseji hulɓina yimɓe ɓen fi ɗeɗo 6 haray idan ɗeɗo balɗe 6 hino ɗon wa siyamu 3 ayamin min kulli shahr horugol balɗe 3 e lewru fof ha joni ɗum no heddi ɗo nelaɗo maaki ɗum ɗon kadi horugol balɗe 3 e lewru fof hoora kadi suumaye ha suumaye ɓe wi ɗum ɗon kadi ko horugol hitande nden fof siyamu 3 ayamin min kulli shahrin wa ramadan ila ramadan dhalika siyamu dahri kullihi aw kama qala alayhi salatu wassalam lewru fof te kadi ɗen ɗon balɗe 3 ɓe wiyanno yani abou zar ida sumta min ashahri 3 fa sum 13 wa 14 wa 15 si a hoori siɗa horude e nder lewru ndun balɗe 3 horu 13 14 15 ayyamul bid ɗon kadi 3 sa hoori e lewru ɗum ñallal fof no firirɗen ɗa noon ko lewru timmundu woni ko yoɓeteɗa samnadi lewru fof masalan ya ñallal fof ko balɗe 10 wonoɗa yoɓede idan lewru fof sa waɗi 3 a yoɓama lewru suumaye ari a hoori ko ɗum woni a hoori hitande nden fof horugol tenen horugol alkamisa no ɗon horugol yawmu arafa nelaɗo ma ɓe landama horugol ñalande arafa ko baraji honɗum on tigi heɓata nelaɗo maki yukaffiru sanata al madiya wal qabila aw kama qala alayhi salam nelaɗo maki horugol ñande arafa wonande mo daraki arafa on tigi hefande bakkatu hitande yawtunode e hitande wonde arde nden wa siyamu yawmi ashura e horugol ñande 10 jom bente seede na julde nelaɗo maki mo hoori 10 jom bente yukaffiru sanata al madiya on tigi no hefane montane bakkatu hitande yawtu noon e jaga yo korka ha joni no heddi ɗo nelaɗo ka sallah sallam ɓe maagi man sama yawman fi sabilillah zahzaha allahu an wajhi nnar bi dhalika al yawm 70 kharifan
mo hoori ñallal gootal tawa ko korka naafilo allahu subahanahu wa taala pottina yeeso ma ngon e ɓanndu ma ndun naatugol yiite sabu ngal ñallal ngal hooruɗaa ɗon ndunguji 7 mi mana duuɓi 7 awa ko ramadan yehi korka haa jooni hino heddi aren kadi ndaaren ko wiyete kon masalan qiyamu ramadan nelal sallah sallam honnum ɓe maaki man qama ramadana imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min zambi mo hoori lewru korka ndun ɗum woni man sama ramadan imanan wa ihtisaban e ɓe yilti kadi ɓe wi man qama ramadana imanan wa ihtisaban bimana neɗɗo on si tawi woni o darike o waɗi naafilo o salatu tarawi e o salatu tahajjude qiyamul layl tawa ko gonɗingol allah sabu ɗum waɗirɗa e tañƴinagol baraji ka allah allahu subhanahu wa taala yafantoma bakkatuji ma ko wannoɗa aɗo ɗum ɗon hewtude idan oɗo qiyamul layl enen koye suumaye tun o way na e suumaye tun darete jemma juula sen ari e hadisaji boyi nelaɗo sallallahu alih wa sallam ɓe maaki allahu tabaraka wa taala joomi men himo jippo e kala jemma wiyaka ko suumaye tunde si tawi woni jemma on a feccimo pecce tati feccere sakkitine nen sulusul laylel akhir allahu tabaraka wa taala no jippo ila samai dunia o wiya man yad'uni fa astajiba lahu man yasaluni fa utiya man yastaghfiruni fa aghfir lahu wa dhalika fi kulli laylati laysa qiyamul layl laysa khas bi ramadan la yazalu alqiyamu mashru'an walillahi alhamdu wal minna allah subhanahu wa taala jemma fof jemma himo jippo ko asaman aduna o wiya ko hombo duwoto mi jaabinanamo du'a ko woni e wadde du'a ko ko hombo torotolan mi okkamo ko woni e torade ko hombo torotolan yomi yafanomo bakkat ɗon mi yafanomo bakkatuji makko ɗin ɗum ɗo nelaɗo maki ko kala jemma fof e jaga yo immagol jemma juula ɗum ɗo kadi wona e suumaye tun nelaɗo sallllahu alih wa sallam ɓe maaki wondema ñammine ñaamete jokke enɗan saaki toon salminago immoɗon jemma juulon tawa yimɓe ɓen no ɗaani naatoyon aljanna joomi mon e kisal e jaka yo wa sallu billeyli wannasu niyamun tadkhulu jannata rabbikum bi salam idan hara qiyamul leyli ha joni no heddi ɗo musidɓe julɓe tedduɓe juulugol waktuji ɗin e fewndo mum e juuludugol e jama o ramadan janni en ɗum kadi koyo kontin bada ramadan almuwasabatu ala salawati almafruda fi lmasajid wa fi ljamaat alayna an nastamira alayha bada ramadan musidɓe julɓe tedduɓe haray ɗen andi jakkaji ɗin ɗi heewayno tew ka suumaye juulirdaji ɗin nayo fesir en ɓawnde suumaye gasi haray koyo en kontin e argol e juulugol e kañumma e naafiloji waɗeteɗi ɗi annanɗa hoorema goɗɗi ɗin ko sunanu rawatibu wiyete qabla e baada honno wonta ɗum haray juulugol darɗe 4 aɗo fana e darɗe 2 ɓaawo mum e darɗe 2 ɓaawo futuro e darɗe 2 ɓaawo geeƴe e darɗe 2 aɗo subaka on darɗe 12 nela sallam maki man salla lillahi sintay asharata raka'atan fil yawmi wal layla bana allahu lahu bihinna baytan fil jannati nelaɗo ma kala juulanɗo allahu tabaraka wa taala ɗeɗo noon ko naafiloji wona farilla darɗe 12 jemma e ñalorma 4 aɗo fana on 2 ɓaawo mum 2 ɓaawo futuro 2 ɓaawo geeƴe 2 aɗo subaka on ɗe nelaɗo maagi rakata alfajir hayrum min addunia wa ma fiha darɗe 2 fajir ɗe feññinama ɗe ruƴƴeten ɗon ɗon ɗo en juulude farillaje ɗen nelaɗo maaki moƴƴere ko woni e majje kon e baraji ko woni e majje kon kañum ɓuri moƴƴude aduna e ko woni e nder aduna fof haray janngugol alquran koyo en konti kala moƴƴereji ɗi wonnoɗen e waɗde e nder nduɗo lewru korka wona yen wiw lewru korka ndun gasi yo en rutto e ko wonnoɗen e waɗde kon haray kadi al alama ko hollirte dewal ma ngal jaɓama no jomiraɓe gande ɓen wiiri noon ko ya kontin e waɗugol moƴƴereji
ɓaawde gaynuɗa farilla mo wonnoɗa e wadde on seede ko wonɗa e gollude kon jaɓaka ruttama ko ya rutto e waɗugol boneji ɓaawde gaynuɗa farilla mo wonnoɗa e wadde on ɗum ɗo noon mo ɓe watta jooje hoore mum lanɗo hoore mum ramadan waɗi ceeñise ma ramadan woodi ko sansi e ma haray yo allah taw hara sansi e faade e ko ɓuri moƴƴude kon yani aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li sa'iril muslimin fastaghfiru innahu huwal ghafurur rahim alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah nabina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam gannaaw buñ sante yàlla julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maa ngi dénk suma bopp di leen dénk ragal yàlla subhanahu wa taala seydna ali ibn abi talib nu mu firee ragal yàlla mooy ragal borom bi te jëfee téeram bu nga xamante ne moom la wàccee ay santaane yu fa nekk nga jëfee ko tere yu fa nekk nga moytandiku ko te nga préparé tamit ne bés dina ñëw dinañ la génnee si kër gi génnee la sa njaboot gas pax bu xóot ñu suul la fa ñu bàyyi la fa wattaqu yawman turjauna fi ilallah lu la yàlla xaajal tamit ci lu tuuti nga doyloo ko loolu mooy ragal yàlla subhanahu wa taala kon da ngay gis ne imaam yi dañ dee fàttalee masala ni ragal yàlla subhanahu wa taala luñ doon wax mooy maza baada ramadan after weeru koor léegi ci lan la ñuy nekk ndax dinañ delluwaat ci li ñu nekkoon balaa weeru koor wala ay jëf yu baax yuñ doon def ci biir weeru koor dañ siy continuer loolu moo nekk suñ xutba bi ci gàttal amul benn jëf amul benn jaamu yàlla bu nga xamante ne dañ ko doon def ci weeru koor ñu ne la gannaaw weeru koor léegi doo ko defaat abadan amul te tamit luy wone ne sa koor gi nangu na xam ngeen ñun yàlla du yónni malayka si ñun wala ñu jox la texte ne ok sa koor bu nga doon koor yàlla nangu na ko yàlla du la jox texte waaye dafa am ay mandarga yu borom xam-xam yi wax ñu ne su nekkee ne def nga luñ la santaane ba bare dem nga aji màkka nga ñëw wala nga oor weeru koor ba nga jeexal ko su nekkee ne yàlla def na ne koor gi am na lu mu ciiñ ci yow yokk na ci yow ragal yàlla subhanahu wa taala yokk na ci yow masalan def lu baax nga continuer daanoo woon ñëw ci mbooloo di julli léegi yaa ngi ñëw ci mbooloo mi di julli ay daanoo woon jàng alxuraan toujours léegi yaa ngi koy jàng yu baax yu bëri daal def na ko ci yow loolu mooy màndarga ne sa koor gi yàlla nangu na ko waaye suñu ne tey bés julli dansi vidéo club bi lu nga xamante ne lépp xam nga am na ñu nga xamante ne wax dëgg yàlla weeru koor prison la si ñoom kaso la si ñoom ngir ne weeru koor dafa ñëw ngir mu tàggat ñu ngir mu yar ñu naka lañ war a nekkee ci 11 months yële nekkul ne da ngay julli ci weeru koor gannaaw weeru koor doo julli da ngay def lu baax ci weeru koor gannaaw weeru koor doo def lu baax da ngay jàng alxuraan ci biir weeru koor gannaaw alxuraan doo ko masalan ok gannaaw masalan weeru koor doo jàng alxuraan déedéet weeru koor training school la daara la bu nga xamante ne daf ñooy tàggat daf ñooy train naka la ñooy mel gannaaw weeru koor kon dinañ wax ne weeru koor moo jeex jaamu yàlla jeexul weeru koor moo dem yàlla demul comme nu Abubakar lu mu waxee woon mu ne man kaana yaabudu muhammadan fa inna muhammadan qad maat wa man kaana yaabudullah fa inna allah hayyun laa yamut képp ku doon jaamu muhammad wala muhammad moo doon tax ngay jaamu yàlla muhammad dee na tey waaye ku doon jaamu yàlla yàlla moom ku dund la du dee mu ngi fi kon ñu bàyyi suñu xel ci loolu weeru koor moo dem te képp ku wax ne doo jaamu yàlla lu dul ci weeru koor nga tara yow ak malakul mawt su ñëwee nga ne ko bu ma rey lu dul ci weeru koor te amuloo garanti boobu kon óorul te óorul nga ne ci weeru koor rek ngay jaamoo yàlla koor bu ñëw bu nga xamante ne ci lañ génne nii ba tey mu ngi fi des tudd nañ si yu bëri bokk na ci or 6 days ci weer bii nii weeru shawwal weer bu ñu wari nii nga or ci juróom benn fan yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne soo ooree weeru koor nga toftal ci juróom benn fan dafay mel ni ku or at bi yëpp nuñ koy mën a firee
yàlla ku tabe la soo defee benn bu baax daf la koy fayee fukk kon weeru koor bu ñu or ni yàlla def fekk nangu na ko fukki weeru koor la ñuy fay mu des ci at bi ñaari weer benn fan soo ko ooree ñu fay la fukki fan kon ñetti fan yi benn weer la am nga 11 yeneen ñetti fan yi tamit benn weer la nga am 12 months fukk ak ñaar weer mooy ne ok am nga at or nga 29 days deewuloo fooguma ne 6 days yi ñoo lay rey te 6 days yi tamit su la neexee mun nga taget ok maslaña altine ok yaani ak alxamis nga relax nga ñëw nga laalaat su la neexee 13 14 15 yaa xam su la neexee nga or tey nga bàyyi ëllëg waxuñu ne soo ko starté rek xam nga ñenn borom xam-xam yi ñoo dee tax ñu bëri duñ dee mën a def lu baax Yonent bi sallam dafa ware ku oor weeru koor ba nga jeexal nga toptal si juróom benn fan ci weeru shawwal yaa xam noo koy wooree nekkul ne bi nekkul farata comme weeru koor ne du dagan nga dog ko déedéet dafa des si yow traayal rek nga am si juróom benn fan ba tey koor gi mu ngi fi des bésu altine bésu alxamis comme nuñ ko doon waxee 13 14 15 comme nuñ ko doon waxee bésu arafa soo ko ooree te taxawuloo arafa yàlla jéggal la bàkkaar ñaari at bi passé woon ak at bii di ñëw kon ramadan moo dem koor gi ba tey mu ngi fi des bésu tamxarit soo ko ooree yàlla jéggal la say bàkkaar yu nga defoon at bi passé kon ba tey koor gi mu ngi fi des sëñ bi kon ñu góorgóorlu si jaamu yàlla subhanahu wa taala jàng alxuraan ba tey mu ngi fi des nekkul ne ci weer koor rek la ñuy jàng alxuraan Yonent bi dafa ne képp ku jàng benn xarf ci téere yàlla bi yàlla daf lay fay fukk mu ne waxuma alif laam miim benn xarf la waaye alif bi xarf la laam bi xarf la miim bi xarf la kon ñu continuer di jàng alxuraan léegi taxaw guddi di julli di def qiyaamul layl di naafila nekkul ne loolu tam ci weeru koor rek lañ koy def Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci benn hadith mu ne guddi bu nekk soo xaajee guddi bi ñetti xaaj xaaj bu masala mujjanteel xaaj bi yàlla dafay wàcc si asamaan àdduna mu ne kan moo may ñaan ma nangul ko ñaanam kan moo may ñaan dara ma may ko lu mooy ñaan kan moo may jéggalu ma jéggal ko loolu Yonent bi la mu ne kulla layla waxul ne ci weeru koor rek de kon ba tey jóg guddi di naafila di ñaan yàlla ba tey mu ngi fi des weeru koor moo dem waaye ba tey julli naafila ba tey mu ngi fi des génnee sarax ba tey mu ngi fi des muñalante bi ba tey mu ngi fi des yërëm miskin yi ba tey mu ngi fi des ci gàttal daal lu ñu mën a somaraay suñ xutba bi lépp lu nga xamante ne lu baax nga doon def ci biir weeru koor da nga war a continuer ci loolu gannaaw weeru koor amul dara lu nga xamante ne lii moom mun nañ ko def ci weeru koor gannaaw weeru koor duñ ko def loolu amul kon incha allah fu ñuy tëjee suñu xutba bi mooy wax dëgg yàlla juróom benn fan yi ki nga xamante ne yaa ngi amee bor ci weeru koor bi luñ lay santaane mooy na nga taraay nga fay sa bor boobu balaa ngay dem si naafila ngir ne or 6 days yi nii boobu sunna la te fay sa bor bu nga amee ci weeru koor boobu farata la balaa ngay dem si sunna da nga war a njëkkee farata bi waaye su nekkee ne lu nga leb dafa bari doo mun a fay lu nga xamante ne moom nga leb nga mun a or tamit 6 days yi yeneen borom xam-xam yi ñu ne nga commencé ba tey lu nga xamante ne moom nga leb ci weeru koor bi nga fay ba mu desal la ay fan nga teg si 6 days yi after boobu nga ñëw nga continuer lu nga doon fay ngir ne fay lu nga xamante ne moom nga leb ci weeru koor waxtum bi dafa yaatu suñu yaay Aïcha mu ne dama doon amee bor ci weeru koor duma ko dee fay ba weeru baraxlu mooy weeru Shaabaan ngir place bu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam am ci man dama ko dee toppatoo mooy ne su ñëwee mu soxla ma ci bëccëg fekk daf may jot léegi nag borom xam-xam yi ñu ne suñu yaay Aïcha xanaa du doon or altine alxamis 13 14 15 déedéet
loolu kenn du ko xalaat kon da ngay gis ne wax dëgg yàlla su nekkee ne fay nga tuuti bor yu nga xamante ne moom nga amee woon nga ñëw ok si 6 days yi da ngay gis ne dafay wér am na saa ñeen ñi ñu ne comme que fay weeru koor bi boobu masalan waxtoom dafa yaatu soo njëkkee juróom benn fan yi nga oor ko dafay wér nga ñëw nga door a fay waaye lu gën a wóor comme que xamuloo xawma kañ la ñooy dem su nekkee yaa ngi amee bor da nga war a doore lu nga xamante ne moom nga amee woon mono ñawli e suumaye ida faala horude ɗe jeegooje ɗo ko ɓuri laaɓude gon ko ɓuri moƴƴude gon ko joomiraaɓe gandal wi gon ko ya fuɗɗor ko ñawliɗaa kon kam naa ko ɗum woni farilla allah landoytaa ko ma hanno hooraa ɗe jeegooje kono ñallal gootal ka suumaye si tawi a ñawlike ngal a yoɓaani ronooɓe ma ɓen ɓe duwama hoorande ngal man mata wa alayhi siyamun sama anhu waliyuhu ador ko ñawliɗaa gon on tuma noon arana ɗeɗo jeegooje si tawi noon woni ko ñawliɗaa kon no heewi a wawata yuɓude ko ñawliɗaa kon fof hoora kadi jeegooje ɗen wawata heƴude haray fayin ador ko ñawliɗaa kon hoora ha ndaara ɗe jeegooje watta ɗon si tawi woni lewru juldanu nun gasi gayntoɗa ko ñawliɗaa kon ɗon kadi no sella ko waɗi noon an fiya yoɓutu ko anndanɗa hoore ma ko ɗum woni ko ñawlinoɗa jokkidirgol ɗum ɓaawo suumaye mubasharatan wona ko waɗɗi sabu nene aicha ɓe wi ɓe ñawlotono e suumaye feƴƴuɗo ɓe nenna yoɓugol ngol ha sabbordu suumaye ara en anndi waftu mum on hino yaaji on ara eɗen tori yo allahu subahanahu wa taala newnan en masla en horugol ɗe ɗo jeegooje fumay tëjee suma hutba bi ngeen baalal ma mooy weeru koor bu ñu oor ren commencé nañ samedi ñu julli dimanche benn sikki sàkka amu ci lu wér la lu tax may wax lii dafa am ñu dee tasaare ci social media bi ne Saudia dañ mistake prince bi mu ne dina fayal waa Saudi yëpp masalan yaa ok dina leen génneel kafaara dañ war a fay benn fan loolu fen la du dégg rumeurs ay fen la yu nga xamante ne dañ ko dee tasaare dara wéru ci Saudia waxul loolu tey waxul loolu ëllëg dañ bëgg a jaxase xel nit ñi léegi nañ bàyyi Saudi fële ñun fii ci biir Gambia buñ doon dugg ci weer bi gis nañ ko ci biir Gambia yéen gis ngeen Supreme Islamic Council announce na loolu kon Saudia gis na walla gisul loolu du suñ mata ren moom Ramadan bi gis nañ ko ci base fële gis nañ ko ci Sénégal ak réew yu bari ñu start di or samedi bii tamit buñ demee ci council bi yàlla def ñu baaxee ci biir Gambia fii gis nañ ko ci ñaari bërëb Jaara Pakaliba gis nañ weer bi Kombo Gunjur fii gis nañ weer bi jokkoo nañ ak ñoom óolu nañ leen te loolu la islam bi wax ñu annonce ñu julli benn sikki sàkka amul foofu lu war nag doomu aadama matul su nekkee ci tàmbali bi da nga juum ok ci mujjanteel weer bi nga xam ne nga am 28 ñaar fukk ak juróom-ñett ñu wax ne la weer bi feeñ na lan moo la war ci lislaam da nga war a dog nga julli or bi si julli dafa xaraam soo ooree du dagan yow yaa xam lan ngay oor ngir ne weer bi gis nañ ko ci biir Gambia amatuloo benn lay bu ngay lay sa koor gi wérul te or bu nga or bi si julli dafa xaraam ngir ne ñi amee diina bi te ñoom lañ jiital te président bi ak gouvernement bi yëpp ñu ngi ci seen gannaaw joxe nañ ndigal ne nañ julli léegi amatuloo benn lay te gis nañ ko ci biir Gambia or bi si julli dafa xaraam yow da nga war a dog nga julli nga fay benn fan te amuloo benn bàkkaar mbir yi nit ñi dañ ko réyal bu nga xamante ne mbir mi eggul foofu no woodi ko yimɓe faala ronditaade waawa suumaye ko kamɓe jippini ɗum ka defte jannguɓe taalibaɓe no ɗo si a nelaaɗo maagi hoore e yiwgol lewru ndu taƴon e yiwgol lewru ndu si niɓɓiti
e jaga yo si hindu wawi yaltude niɓɓita ronken ndu yiwde nelaɗo maki si niɓɓiti on yiyali hay si ndu yalti on heɓani hibar ndu yiyama fa akmilul iddata salasin timmine limore nden 50 joni noon si ndu yalti heɗo ɗon moƴƴa woni en yiyali en heɓali hibar ndu yiyama en hoori ha 27 tun nangue muti tun en yi lewru ndu en andi e jaka ndu yaltino en yiyani on nu waɗɗi en koyen wi ko 27 heɓuɗen ha ɗum windi ka defte de koya juulu taƴa a ala bakkat Allah nanguitirtama ɗum yoɓa ñallal gotal jammune ñayi gasi ha ƴettugol ɗum rondo asi kay okeyani jabal Uhud a falji ñallal gotal yoɓugal gasi bakkatu kadi ay fus ala ton siko goɗɗo kadi faljimma ko kanko rondoto bakka ton te faljere ala ton hey no woodi mazhab maliki mo wonɗen on kamɓe ɓe wi lewru ndun si yiyama nokku gotum e nder aduna on ka julɓe hewtima hooru ndu darike si julɗa ndu darike leydi julɓe goto woni yii taƴu no selli ko woni mazhab imam malik on tawi addu on joko jaka hakkude yimɓe ɗum no waɗa sakuleji ɓe wahabiyankoɓe wattitirini wona wahabiyanko wi men yii lewru ndun ɗo ko julɓe wi yii ndu e nder Gambia ɗo ka humugol ndu yiyama e nder Gambia ka taƴugol ndu yiyama e nder Gambia Saudia to si ɓe falji yoɓe ndar ɗon no ɓe réguliére enen Gambia ɗo faljere ala ɗo ko ɗum wonto rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna innaka anta tawwabur rahim allahumma inna nas'aluka at-tuqa wal huda wal afafa wal ghina allahumma aminna fi awtanina wa aslih himmatana wa la umurina allahumma taqabbal minna siyamana wa ruku'ana wa sujudana ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabiyyina muhammadin wa sallam Jangen itten majjere mo janga hande no ani Fori jangen itten majjere mo janga hande no ani Toroɗen Allah yo fewnu en e laawol ɓemɓe o nemini jangen itten majjere mo janga hande no ani Fori jangen itten majjere mo janga hande no ani Toroɗen Allah yo fewnu en e laawol ɓemɓe o nemini